Keman TV mo len di mayit na fle du jour ak Serigne Abdoulahad Keman. A'udhu billahi samin alim min shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Mbokk julit yi, mbokk talibé, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax ak contante ci top ngeen ñu top di suivre Keman TV. Képp ko xamé ya ngi suivre Keman TV rek ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaare, di am mbégte bu baax ak contante. Mu mel na tay dañu bëggoon a andi nafilé yi nga xamné ñu ngi koy tuxale ci xortul ayni. Tay di juróom ñeenteel bi guddi. Guddi juróom ñeenteel gi tay ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, tabbat yada ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Ma baamu ko Fatiha benn yoon, tabbat yada ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Sëriñ bi wax na ne ku ko def ku nekk des na ko bindal tiyaaba yi muñkat yépp ak santkat yépp, dana mel ne itam wàccee na ab kaamil. Te des na ko bindal tiyaaba yi jaamu yàlla ak juróom ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaane koo julli. Te des na digal ñaari malaayika yi ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te yàlla dana nangu ak julleem, dana nangu ak kooram, te dana ko dimbali, dina ko taxawu itam ba kenn du ko mën a lor. Te dana ko musal ci sheytaane ak njàqare bis penc ba. Te des na ko boole ci ñi nga xam ne ñu gis lu leen di ragalloo, du ñu gis itam lu leen di jàqloo. Te des na ko ubbil juróom ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca ba ko neex, dana tàbbi àjjana te des ko xisaab. Bokk yi naafile gi gàtt na lool, waaye njariñ li bari na lool. Loolu lépp nag màggaayu yaru koor moo ko waral. Kon ñoo ngi ñaan ci yàlla, képp koo xam ne def nga ko rek yàlla nañ ci taseeg tawfiq yi sunu borom subhanahu wa taala. Ñaan ci yàlla Serigne Chouaib bu Mbacke sunu borom bi yokk ay leeram, tasuñ ci barkeem ba lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci sunu borom, sunu borom bi nangul ñu ko. Ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko séddoo ak moom ak mbooleem bokk julit yépp rek bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq ba beneen numéro incha allah ci kàttanu yàlla. Jërë ngeen jëf.